Senegambia. Ah, torop nagn ko dox batay yow ki su wacce xol dadi su su wacce makoy wax way mon ko way buma sonal nga nan ba ay fi la bagasi jaar ko mo xari mo wax dama xamone dagn ko dugg su sami ja am ko telephone e yow nga jabaté ja ku sa soxna nek bitim rew te sa activities yep xam nga ne xalisa mang ci bir lima xam dafa bari de Alaji dafa yakar ne man na liggey suma xaliss yone ko ko mu jeul xaliss bi takke ko jabar man ak yedet way mu taxi di ci top ay xalé jigen mako lajte mu nan mom xaliss bu mu yaga dencal suba geno palu ci aduna kay ma wax la ni ngay def bul xol yow ki la tane gestul bu bax ni nga tane jambune sohiyi Daki bahay manager sama artis lah. Da, man jof ma dina jappuma. Xamna bu baax sama yaay xaliss mu bayiwul mom nga tabaxé fi tak fi jabar. Eh, non men nekatuma xalé. Holal keur gi sodomu ko ket sa life sa. Ma fi duga tej bunta bi wala ku nek angater rek doyna ma de soxlaatu wa kenen ya may diga xam nga sa yaay dafa wara tok kërëm ya may deg man takuma sa yaay yow la tak bay bima wax sama yaay sama yaay dama sonu nga ma tal sa botine ike la ñaklo malankante ñaamin ila ñaklo jindinkan mbanata la ñu diamoto sayni